fekk na Cheikh Marouba jébbalu 1885 te 1885 foofu la Cheikh Marouba door a am ñaar fukki at ak juróom xool. léegi nag am na benn laaj bu may sërxal foofu rek. waaw nga dem ndax fi nga nekk baax na. nee nga Cheikh Marouba bi mu ñëwee ci Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasoul. di jébbalu. Sëñ Tuubaa da koo laaj ndax dese nga way jur mu ni ko waaw mu ni ko ndax tàggu nga ko mu ni ko déedéet mu ni ko demal nga tàggu ji ko. kon foofu ma bëgg nga taxaw fa. ak jamono bi fi mu toll. ak maanaam wayjur ni mu fi raflee donte yi wayjur am na fi waaye kilifteef moo fi rafle kon sëñ Tuubaa mu ngi jàngale foofu ni nit lu mu doon kilifa da ngay am kilifa mooy li ñu doon waxtaane sànq ma bëgg nga taxaw foofu nag insister ci nit ki daa war a am kilifa ndax ku toll ni Cheikh Marouba bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa yaakaar naa fekk na ay dabam fees wala bokk mu ngi bëgg a fees le mu ñëw ci sëñ Tuubaa di ko jébal boppam sëñ Tuubaa delloowaat ko ci ay wayjuram ngir mu tàggu leen ngir mu ñëwaat te moom it amoon na woyofu ñëw tàggu way juróom ndax sànq ci biir wax nga ko Cheikh Marouba li mu doon gis amaana way juróom woowu gisu ko woon waaye teewul sëñ Tuubaa da ko delloowaat ci way juróom nan loolu nan la mën a demee ak nan nga ñu ci wax del fees gu mu fees dell moom Cheikh Marouba moo tax mu xam lu way juróom xamut parce que yàlla mooy defee noonu du xamanda loolu ñëpp parce que bugg na ku nekk am cër ci sa moroom ak ila axiri moom leneen lam ca jublu moom yàlla ndax bari na ku jur doom mu gën la xool ko ci yonent boo fi gis am na ndey ak baay te seen ndey ak baay doonu ñu yonent ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ji mbindéef waaye bi mu ñëwee ci maam Kumba Bëkkëri di ko tàggu maam Kumba Bëkkëri li mu xamoon mooy Sëñ Tuubaa mii mu dem te bàyyi Lat Joor ak nguuram gii nga xam ni lu mu bëgg ñu defal ko te waaye lépp lu jamono soxla mu am ko mu àttan ko fee bàyyi nguur gi jël fital gaag faswa ak mantu ba laxas delloo ko Lat Joor ñëw laxasaayu doon taalibe Sëñ Tuubaa kon xam na loo xamante ne soxna si xam ko ba soxna si di tuur ay rankoñ magi Cheikh Marouba maam ay meeru daal ni ne ko sanday noppil dinaa far say rankoñ mu ne ko noo koy fare doom mu ne ko xanaa jël sama jaasi ji daas ba mu ñëw takkoo ko dem wëri Cheikh Marouba fu mu nekk te ndax ñoom ñaar dañoo juboo woon na maam ay meeroog ci Cheikh Marouba ndax lan ki leen yar ci seen ci nday maam Malick Fatma ak maam Kumba Bëkkëri seen jikko la ñu def ci moom ci ragal yàlla bëgg yonent bi jubóog seen i dëkk ànd ak seen i mbokk nangoo liggéey juróom yii la maam Malick Fatma nekke woon ak maam Kumba Bëkkëri waaw léegi nag foofu am na laaj bu ma fay dugal muy Cheikh Marouba lu jiitu muy ñëw Sëñ Tuubaa ndax jàppoon na benn tarixa wala déet kan Cheikh Marouba waaw Cheikh Marouba parce que way juróom dégg naa ni xaadiri yàlla woon waaw dégg naa way juróom xaadiri yàlla woon bi mu ñëw Sëñ Tuubaa ci atam nu mu war a toll bi muy ñëw 25 ans pile 25 ans la am ndax 1885 la mu fekk mu ngi am ñaar fukki at ak juróom waaye loolu bi mu ñëwee nga xam ni loolu mooy nga xam ni Cheikh Marouba kenn du moom góor yàlla la woon léegi ma bëggoon nag nga ñëwal ma ci diggante Cheikh Marouba ak Seydil Hadji Malick dëkk bi nu dëkkoon rataxoo gi ndax dégg naa demoon na fa dafa mel ni complicité bu nekkoon seen diggante bëggante gu amoon seen diggante bëggoon naa nga ñëwal ma ci loolu ndax mbokki téléspectateurs yi mën a xam ni Cheikh Marouba fii ci Tiwaawoon amoon na complicité bu amoon digganteem ak Seydil Hadji Malick ak Cheikhul Khadim waaw parce que kullu isbin bi ma ladayhim fari'una ñoo xam ni dañoo bokk ak bëgg ñooy bokk jëmu ñooy bokk jikko li Alaaji Malick bëggoon ba tax mu jóge gaayee ñëw fii ci Tiwaawan Sëñ Tuubaa jóg wëram bu rëy ba wër àdduna yëpp demal ñëw leen danoo daa bokkoon ak Cheikh Marouba bëgg moom maam Alaaji Malick te kullu isbin bi ma ladayhim fari'un koo bokkal bëgg-bëgg yéenay bokk jikko yéenay bokk melokaan seen nekkin day baax neex rafet am njariñ jub Cheikh Marouba dëkkul woon Tiwaawan bi ko Sëriñ Tuubaa bi at mi mu jébbuloo ci at moomu la ko Sëriñ Tuubaa jox ab taalibe magam jooju daasoon jaaseem ne moo koy jëli ngir ferele ko rankoo ñu way juróom kookoo njëkk doon taalibe muy maam ay meeru keroog ba mu daasee jaas yi leen ne da koy jëli
di wër dëkk bu mu jaar ñu ne ko Cheikh Marouba ak sëñ bi jaar nañu fii mu leen di topp di leen topp ba Mbàkke Kajoor sama baay ne mu dugg ci kër gi ñu tase ci ëtt bi Cheikh Marouba ne ko saamak lu wanq di dox noor mu ne ko yaa ma yëkkati mu ne ko jàmm mu ne ko jëmoor mu ne lu waral loolu mu ne ko sanday ngay xul mu ne ko sanday ngay xul mu ne ko bëgg lan mu ne ko xanaa nga ñëw ma yóbbu la soo nangoo ñu dem soo gàntoo nag ma rey la dog sa baat jël sa bopp yóbbul ko mu xam ne nekkatoo àdduna dootul jooy Cheikh Marouba ne ko li nga bëgg day baax na lool waaye nag bala ñu ciy def dara kaay nuyoog sama sang bu tedd bi sama sang bu tedd bi boo ko nuyoo rek lu ñuy def ñu door koo def moom mu jàpp ne ñoom ni ñu bëggantee su defalee Cheikh Marouba la mu bëgg Cheikh Marouba dina ko defal la mu bëgg mu ànd ak mu ne ko ànd sa sang bi mu ne ko mu ngi ci biir kees gi mu ne ko kooku kay nan loolu kay nan dem ñu ànd ba ci sëñ Tuubaa Cheikh Marouba sukk nuyoo sëñ Tuubaa téewul loxoom maam ay meeru joxe loxo nuyoo sëñ Tuubaa téye ci loxoom ne ko ndongali lu doonoon say tànk maam ay meeru ne ko Mbàkke xanaa jébbalu sëñ Tuubaa ne ko nangul naa la ko xam nga Cheikh Marouba sëñ Tuubaa nangulu du ko maam ay miiru da doon jël si Cheikh Marouba ñëw moom far ngiroo moom xam nga loolu am na lu mu wonewaat ci kilifteef su ma yeggale bii dinaa la ci duggal maam ay miiru Cheikh Marouba sëñ Tuubaa ne ko nangul naa la ko waaye jox naa la Marouba mi bu la gërëmee ma defar la Cheikh Marouba di wéral ak a wóoral ne ko sëñ bi kii sama maga maam ay miiru xàcc ne da koy ngàdd ne ko bis ni ki tey sama digg ak yow mag ak rek amatu fi bis ni ki tey sëriñ ak taalibe moo fi nekk yaay sama sëriñ may sa taalibe sëriñ Tuubaa teg kaala gi ci loxo bi gémmiñ muñ waaw ñu nekk fa ñoom ñaar ba xaw fa yàgg tuuti sëriñ Tuubaa woo leen ñu ñëw mu ne ko ndax way jur wu jigéen woo ngeen nekkaloon ndax am na kenn ku góor ku fa nekk ku fa des mën leen fa nekkal ñu ne ko ñun ñaar dong ñoo fa nekkoon di góor mu ne sëñ Tuubaa ne leen kon nag kenn dina dem ca moom nekk fa nekkaaleel fa morom bi des fii nekkaaleel fi morom mi waaye ay miiru yaay dem ci wuy jur wa nekkal fa Cheikh Marouba nekkal la fii nekk fii nekkal la fi waaye da ngeen di toog ba ma waajal leen ñu toog sëñ Tuubaa waajal leen jox leen fas ak i bagage ne Marouba gungeel ay miiru ñu génn ci biti maam ay ne ko sang bi yaay sëriñ bi de te sëriñ ak taalibe bu nu àndee li ñu ci xam mooy sëriñ bee yëg ci fas wi taalibe mooy tànk yore bagage te yow yaay sama sëriñ maam Cheikh Marouba wax xaaj mu ne ko loolooy am mbaa duñ dem fenn ñu dellu ci sëriñ bi Cheikh Marouba ci rafetal ga ca modeste ba door a nangu yëg ca fas wa maam ay meeru yenu bagage ya ñu ànd dëkk yi booba loolu da leen di jaaxal dëkk bu nu romb fan moo nekkoon seen dëkk booba ñoom Gay Njaay lañu dëkk Gay Njaay ci nekk ci boori waaw léegi nag bëgg naa nga ci bref rek nga ñëwal ma tënku li indi Cheikh Marouba fii ci Tivaouane Cheikh Marouba bi ko sëñ Touba seexalee ci mooy jox taalibe ci 1885 1888 la sëñ Touba siiwal Cheikh gi ne Cheikh Marouba mi siiwal seexal naa ko ci la ko yebal Tivaouane Cheikh Marouba ñëw Tivaouane 1900 bi mu gungee sëñ Touba 1895 ci port bi mook Cheikh Rafal ak ñenn ci mag ñi sëriñ Touba Cheikh Marouba la waxal ci port bi ak Cheikh Rafal waaye Cheikh Marouba daa wax ak moom ci zahir waaye wax ak moom ci baatin li mu wax ak moom ci zahir ku ne dégg na ko waaye li mu wax ak moom ci baatin nag Cheikh Marouba daa wax ci xolam sëñ Touba tontu ko ba ñëpp di ko dégg te boobu sëñ Touba ngi ci biir gaal gi Cheikh Marouba di xalaat ndax Cheikh Marouba moo ne woon sëñ bi dama ci biti damaa bëgg ànd ak yow ci tukki bi sëñ Tuubaa ne ko ànd ak man ci tukki bi de yàqule xaj na ci Cheikh Marouba ne ko yàqule ba dee dem sawara ànd ak yow jaral na ma ko mu ne ko Marouba sikkul dëgg la ci yow waaye damaa bëgg liggéey ñëw ngeen añ mu ne ko Mbàkke sa ndigal dong noonu moo nu fi bàyyi loo ñu digal la ñuy def mu ne kon de dellu leen ci kër ya bi sëñ Tuubaa ne ñaadam dugg ci gaal gi daw ba ci digg Cheikh Marouba di xalaat ci xolam sëñ baa ngi dem kañ lay ñëw ndax deeti na ñëw ndax kañ lañ koy gisati ndax dinañ fi fekk mbaa sëñ Tuubaa daal di génn ba ci pegg bi xëyu ko ni ko Marouba Marouba maa ngi dem maa ngi ñëw ñii ma àndal
danoo mel ni kuy taxan ak kuy sàmm bokkuñu lu nuy ut kon dara boolewun fii may dem ba ñëw nag kenn du leen wax siggil ndigaale seenub sëriñ bu soobee yàlla dem leen nekk ci jaamu yàlla ak liggéey ak jàppoo dimbalante lii la leen Sëñ Tuubaa sant maa ngi dem maa ngi ñëw Cheikh Marouba 1900 la ñëw fii 1900 la ñëw Tiwaawan bi mu gungee Sëñ Tuubaa 1895 nag Sëñ Tuubaa ci loolu yéene bi Cheikh Marouba amoon ci ànd ak moom Sëñ Tuubaa 1902 la dellu si bi mu dellu si 1902 tubaab yi jaaxle defe ne Sëñ Tuubaa da leen di songaat xare fekk Sëñ Tuubaa moom xarem yëpp mooy jàngale waa man nit ñi jëme ci yàlla jeex na léegi ànd gi mu yéene woon ca tukki ba te métti wa naqar wa coono ba la cay tiis yëpp Sëñ Tuubaa moo ne woon tubaab yi mag yéen rek te tubaab yee ko njëkk a wax ñun ak yow dong doo gis mbokk doo gis xarit doo gis taalibe doo gis doom dinañ la digal nga def dinañ la tere nga bàyyi loolu ñu ngi ko wax le 5 septembre 1895. le 5 septembre 1895 incha allah dinañ ko célébrer xam naa ni bientôt demain ou après demain. waaw bu soobee suñu borom. mu yemoo woon ak julli gi Seexul Xaddim julle woon fële ca bureau ba ca Ndar xam ngeen ni ko sëriñ bi nettalee rek. sëriñ Touba ay jaar-jaaram bari na waaye dafa am barab yoo xam ne moo ci gën a siiw parce que. léeg-léeg am na jëf yoo xam ne mooy gën a yëkkatiku ci kaw jëf yi ndax barab bi mu julli woon waxuma la julli mais nit ñi mosu faa ñemee duggaale kaala wala dàll moom mu ñëw duggaale fa kaalam duggaale fay dàllam julli fa boo demee ci Anwaaru Nabi sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu ngi koy nettali 45 minutes la fa julli jàng fa Baqara ak Imran ba mu fa jógee ak fi mu jaar yëpp 95 bi mu demee ci géej gi ba le 11 novembre 1902 mu ñibbisi ak fi mu jaar yëpp sangam bii di Cheikh Marouba nag lañ doon waxtaane mais lii introduction la rek ab tàmbali la woon bu soobee suñu borom dinañ amal benn reportage boo xam ne nii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk diñ ci sànni kàddu ndax Cheikh Marouba du koo xam ni sax mënees na koo xuus ba jeexal ko ndax koo xam ne suñu borom moo ko préparé teg ko indi ko ci kanamu ñun liñ ci gis rek lañ ci mën a wax kon sëriñ bi kàddu yi rafet na matale na tey wax dëgg yàlla kontaan nañ ci